Assalamualaikum guys, assalamualaikum la famille comme d'hab yaa ngi sa canal family 221 TV ak sa bro sa frère le Sénégambien boys Mr Thiam comme d'hab gars yi ñu ñëw ci beneen lomotif pas lomotif TikTok bon de toute façon nañ xool vidéo bi dem te ñëw. Mi ngi noonu la famille mi ngi noonu très chère communauté bon ñàkk jom ah parce que booy wër ñàkk jom je vous dis les gars peut-être boo koy wax nit ñi dañuy reetaan quoi dañ lay rey quoi boo koy wax day reetaan quoi mais gis nga booy wër ñàkk jom barki Cheikhou Tidiane boo ñëwee Sénégal pare te génération bi ñu naan génération TikTok cette génération TikTok du ñëpp nag mais cette génération TikTok entre 16 17 18 affaire yooyu noonu cette tranche d'âge là man sama bopp yi xaw ma ndox moo ci nekk man xaw ma dañu ñàkk kilifa wala wa illaa dañu dul déglu seeni kilifa wala dañoo teel a rëy bët dañoo teel a bëgg àdduna te xamuñu luy àdduna dañoo teel a bëgg a dox jamono te xamuñu naka la ñuy doxee jamono ak yan danger moo ci nekk wala wa illaa dañoo nekk une génération boo xamante ni c'est une génération pourrie je suis désolé ñaata yoon la ñuy gis ay lomotif gars yi di ci wax da yaakaar naa ne bu wax doon defar Sénégal yi gën a jub ci kaw àdduna ci kaw suuf bu fekkante ne wax mooy tax jëf ju bon jeex ci kaw suuf je pense bien que Sénégal kon jëf ju bon jeex na fi bu yàgg mais bon xool leen xale bu jigéen bu ndaw bi waa ji sax moo gën a ñàkk jom moom moo gën a ñàkk fayda moo gën a ñàkk fulla waa ji ne ci ginnaawam di riisaatu moo gën a ñàkk fulla moo gën a ñàkk jom donte sax xale bu jigéen bi boo xoolee on a l'impression que c'est la fille moo jël loxoom di ko teg ci weenu moo jël loxo kóor gi di ko teg ci ay weenam ngeen jéggal ma ci wax ji mais ak lu ci mënti doon waa ji ñàkk na jom benn peeru ñàkk jom yi mooy góoru caapataat yooyu noonu nga xamante ni jariñu ñu dara même su fekkete ne la fille c'est la fille qui a pris l'intention mu def vidéo bi yow mu jël la sànd la ci ginnaaw ngay long mel ni góoru caapataat yooyu noonu jël say loxo di ko teg ci ay weenam yow t'as qu'à refuser ne ko doxuma ci yii nga essayer ko revenir à la raison moo xam sa propre sœur la moo xam sa cousine la moo xam sa xarit la moo xam la mu mënti doon la fille bu dee moom moo jël intention def vidéo bi jël say loxo di ko teg ci ay weenam pare di ko dugal ci réseaux sociaux yi ñëpp di ci teg seen bët yow ne ko arrêtel wala boo defee sa vidéo ba pare nga jël vidéo bi wan ko nga ne ko xool nga vidéo bi est-ce que laaj ko pose-lui la question à savoir est-ce que lii rafet na ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi wala est-ce que lii rafet na ci yow à ton âge ngay dund ni nu mel yow yow li waroon nekk sa devoir mooy yow nga conseiller ko mais pas ngay long ci ginnaaw comme un capatate ba pare di tu te permets ñuy exposer vidéo yi nii ci réseaux sociaux yi man cette génération qu'on appelle génération TikTok man c'est quoi votre problème lan mooy seen problème yéen lan mooy seen problème cette génération TikTok lan mooy seen problème c'est comme da ngeen di fàttali ni réseaux sociaux yi lu ci dugg c'est fini dootul deñ c'est comme si da ngeen di fàttali ni suba muy góor muy jigéen da ngay màgg après da ngay may doom c'est comme si vous faites lyncher parce que yenn yi boo koy def tey boo génnee lii boo ko defee nga génn ci mbedd bu ñu la waxee caga yaa tooñ sa bopp gars yi ngeen jégal ma ci wax ji tey lii boo ko defee nga génn ban góor moo lay respecté man su fekkee ne sax yow nekkoo jigéen boo xamante ni jigéenu yaa ma neex la nekkoo xale boo xamante ni c'est moom pied la rue mais gars yi bët boobu lañ lay xoolee te damaa yaakaar ni li tax ñu lay xoolee yenn bët yi damaa yaakaar ni nit ko da ko war a daw tey man du ma sàcckat moytul fu ñu yuuxoo sàcckat tey du ma sàcckat moytul di dugal sa loxo ci foo xamante ni waru faa dugg tey du ma dóorkat moytul di wax di weddi parce que loolu mooy tax ñu respecté la loolu mooy tax ñu jox la cër mënoo am respect ci kaw ngay def yenn yi et je suis désolé je suis vraiment désolé te si jigéen ñi rek ngay ëpp la majeure partie si jigéen ñi suñu rakk yi suñu sœur yi ndeysaan suñu jarbaat yi ñoom rek ngay gis ñuy doxalee ni nu mel man xaw ma ndax seen parents yi dañ ciy teg bët après duñu leen wax dara wala bokk ñoom ñoo dëgër bopp bi teelu dëgër bopp wow bët bi teelu wow bët ba tax ñoom du ñu déggal seen i parents yi même ak lu ci mënti doon sax man sama doom boo dëkkee sama kër man du ma doon sa parent doon sa baay
sa yaay nekk à côté ngay def yenn yi ma koy teg si wala bokk maa yaakaar ne bu ñuy def lii bu ñu koy def seen i parents ils sont pas au courant même su fekkee ne ils ne sont pas au courant te vidéo buy daw suba day siiw ñëpp a ciy yëg après say parents dañ ciy jot cette génération TikTok ñàkk nañu jom bi peeru ñàkk jom man je me dis ban génération la ñu nekk c'est quelle génération dans quel monde vivons-nous ban Sénégal la ñu nekk léegi du ñëpp nag maa ngi jéggalu du ñëpp on va pas généraliser doy na wax jigéen ta ngay xam sa bopp jigéen ta ngay xam sa valeur jigéen boo bëggee ñu respecté la ta ngay xam ki nga doon tey moytu yenn yi mu néew ñu nag bu kenn loisir néew ñu bu kenn dund sa dund mais nga la yaa mu nga teg ko ci yoon comme ni ko xale yi di waxee teg ko ci carte teg ko ci yoon et puis voilà après di nga am respect ñëpp tu vis ta vie et puis voilà gars yi désolé encore une fois di bëgg ñëpp di char ñëpp gars yi comme ni ñuy wax rek nay yiw yéenay suñuy jigéen yéenay suñuy frère yéenay suñuy sœur suba yéenay doon suñuy soxna yéenay doon suñuy yaayu doom kon ngala yaa nay rafet nay yiw yaa ngi woon sa canal Family 221 TV guys ak sa frère le Sénégambien boys Mr Thiam comme dab gars yi di leen bëgg di leen char la famille one love